bëtu yàlla bi. mooy jant bi. moom mu jële ko ci Ahura Mazda boobu nga xam ne mooy jë bi nga xamante ni si moo ko jox. mu nekkoon religion bi ñuy wax Zoroastar. mu yoroon ko mu jël nag religion boobu jaxase kook l'islam. moom kii nga xamante ni si mooy Almuqaana di Hasim ibnu Hakim. mu tibb fee boole ko fii. boole kook l'islam jaxase ko xam nga kon donc dama lay wan seytaane rek. ni muy bëgg a infiltrer l'islam. détruire ko à l'intérieur. pourrir ko. ñëw dévier ko wàccee ko ci sens bi wala mu appauvrir ko xam nga appauvrir. loolu dina am benn partie bu ñu ciy egsi boo xam ci li ñu gën a xamee nan la seytaane di appauvrir l'islam. dafa bëgg l'islam pauvre vide nekk coquille vide nekk xott. dina si ñëw. Almuqaana Abbasid yi nag sonal leen. def ay massacres yu bëri ak taal ay dëkk yu bëri. parce que moom Merv la dëkk. donc Turkménistan la. Afghanistan la. parce que foofu yëpp l'empire persan la woon à cette époque. donc ay province la woon ci l'empire persan quoi. mu commencé gars yi xeex ko attaqué ko xeex ak moom ba Abbasid yi tànc ko ci montagne yi nekk ci Afghanistan. dem ba dominer ko ba mu xam ne gagné nañ ko mu xaru. mu rey boppam. Almuqaana foofu moom histoire am jeex foofu. Abbasid dina continuer régner. l'âge d'or. bi nga xamante ni si moo am ci kiiwu Abbasid yi ñëw. donc yooyu ay échec la yoo xamante ni si def nañ ko. Almuqaana boobu. tuddee nañ ko benn loge aux États-Unis. ah bon waaye benn loge maçonnique. la loge du prophète voilé du royaume enchanté. bunu ci seytaan ay stratégie yi nga xam ne moom la bëgg a teg méthode yi nga xam ne moom la bëgg a doxal projet yu gigantesque yi nga xam ne moom la am contre l'humanité contre la religion contre les religions waaye contre iman également mais contre surtout l'humanité pour que l'être humain perde sa humanité dañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci nature boobu laay waxee mais pas ci détails yi gën a élémentaire comme ni ma koy waxee te biir seytaane tax nga naan sàngara wala nga dem ci jigéen ñi wala nga sàcc wala yooyu non je veux dire des choses beaucoup plus catastrophiques et dévastatrices domaine yooyu ni ci seytaan di liggéey àlla kulli xaal. yaa ngi woon nag ci seytaan comme ni nga ko waxee. yow nag aspect bi ngay waxee bokkut ak fi ñu yaakaar ni. waxewuñ fa oyof fi. déedéet. waaw yow fi ngay waxee moo gën a xóot. fi nit ñi di yaakaare. exactement te nag damay bëgg gars yi di la bàyyi xel bu baax a baax te di la déglu fi ngay waxee. exactement ñu mën koo waajal. exactement bala ñu cee àgg parce que xam nga boo toogee ba ne xàng daanu. dugg di faju ji. exactement du am njëriñ mais bala ngay daanu. ngay fagaru bala ngay daanu. macha allah taala kon loolu dañ ci am mbégte. léegi nag yaa ngi woon ci nguurug Muawiya. voilà yaa ngi woon ci Muawiya ibn Abi Sufyaan. ak Yazid doomam. ni mu reyee Seydina Hussein. rey bu ñaaw bi rey mboolem ahlu bayti ñu bëggoon leen faagaagal ci kaw suuf. léegi bi loolu xewee nag lépp professeur. après loolu lan moo xew. waaw après Hadj Ndiaga ci lañ dugg ci benn ère bu sombre pour l'islam. bu baree tiraillement. bu baree ay querelle. bu bëree xëccoo bu bëree divergence mais bu bëree ay crime ak ay massacre entre musulmans ndax njabootuk Abu Sufyaan googu njabootuk Muawiya googu ñoo fondé la première dynastie des Omeyyades les Omeyyades ñoom ñoo fondé dynastie boobu donc ñoom yor nañ pouvoir bi presque un siècle yor nañ nguur gi yor nañu nekk nañu amirul mu'minin presque lu jege 100 ans lu jege 100 ans lu jege 100 ans. ñu nekk ñu nga xam ne année bi génn ci ñoom. ñoom ñoo yor nguur gi ñoo ko yor lépp ñoo ko détenir te ñu ngi basé woon à fële Bagdad. excuse-moi voilà ca Damas. Damas. ñu ngi basé woon à Damas. donc certains les arabes dañu amoon benn sentiment que ni pouvoir bi dafa jóge ci loxo arabe yi. donc pour ñoom nguur gi pouvoir bi ñi war a yor xilaafa gi. ay arabes la ñu war a doon mais waruñu nekk ay persans. wala ñu nekk ay nit yu dëkk Jordanie wala et cetera. d'accord. donc dañ xawoon am sentiment boobu déjà mu demee nag ba les années 700. ba en 743. ci la nag Abbasid yi créé benn révolte. les Abbasides mooy les descendants de Abbas. ñu commencé nag créé benn révolte mais am benn waay bu ñuy wax Abu Muslim. Abu Muslim moom moo combattre moo daaneel nguurug
Omeyyades yi. moo daaneel dynastie Omeyyade bi moo récupéré nangu kii bi ci ñoom indi ko ci Abbasides yi. moo ko jëlee ci giir Umayya. indi ko ci giiru Abbas. d'accord mais moom d'origine kii la moom d'origine Khorassan la. c'est-à-dire Khorassan c'est mu ngi bokkoon ci la grande kii persane l'empire persan. le Khorassan fait partie mi ngi nekk en Turkménistan. donc Turkménistan la nekk c'est entre l'Ouzbékistan Turkménistan dëkk yooyu noonu sur la route de soie fi ñuy wax la route de soie. mooy fi nga xamante ni si jeune boobu c'est le Balkh quoi. l'Afghanistan mi ngi ci le Turkménistan l'Ouzbékistan et cetera sur la route de soie mooy tali bi nekk entre l'Asie centrale la Chine et l'Europe. fu yàgg la mais dëkk boobu boo fa demee ay ruines nga fay fekk dëkk yooyu arrêté na c'est dans le Mervé. donc Abu Muslim boobu moo diriger révolte bi combattre les Omeyyades. xeex ak ñoom ba en 750. ci la gagné Omeyyades ci seen dernière bataille bi ñu koy wax la grande Zab. benn bataille boo xam ne ñu ngi ko mënoon ci benn zone boobu ñuy wax la Zab. ci côté Afghanistan yooyu Turkménistan la ba tey. fa la abattre fa la gagné nag armée wu Omeyyades yi. def ci ay massacres yu bëree bëri ci la empire Omeyyade daanu léegi nag les Abbasides judd. jël ko nag. waaw boobu ki nekkoon première xilaafa gi ci Abbasides yi moom la ñuy wax Assafa. wala boog ñu koy wax Abdullahi ibnu Abdurrahman dañ ko woowee aussi. de son vrai nom. parce que boobu boo jëlee xilaafa gi da ngay am benn tur booy adopté. ñu koy wax Assafa. c'est-à-dire le sanguinaire dina ko firi baat bi. sanguinaire le sanguinaire mais dina firi parce que dafa bëri lu mu tuur deret ci gaa yooyu lu mu rey ci Omeyyades yi. moom Assafa. wax ñu tuddee ko Safa. voilà mais malheureusement en 1954 mu génn àddina. mu ci la décédé moom Assafa 4 ans la def ci nguur gi ci xilaafa gi. génn àddina ci benn feebar dafa feebar génn àddina benn rakkam remplacé ko bu ñuy wax Al-Mansour bi mu ñëwee au pouvoir noonu la ñu ko tuddee Al-Mansour. Al-Mansour de son vrai nom muy Abu Jaafar noonu la tudd. Abu Jaafar la tudd mais bi mu ñëwee jël xilaafa gi Al-Mansour lañ ko doon wooye Al-Mansour nag dafa am problème ak Abu Muslim ñoo am ay problème ñoom ñaar am ay divergence parce que Abu Muslim nit ñi gëm nañ ko soldats yi gëm nañ ko armée bi moom lañ bëgg. mu nekkoon général bi nga xam ne moo dirigé woon armée Abbaside yi. mu am ak Al-Mansour benn problème ci problème mu butin de guerre maanaam alal ji ñuy jëlee ci guerre. alal ji ñu ciy jëlee. ba xam nuñ koy def ñu am ci ñoom ñaar divergence Al-Mansour am ay intention yu lëndëm. d'accord moom moo rey. Abu Muslim. gis nga de. Al-Mansour mi nga xam ñoom pouvoir bi Abu Muslim moo xeex ba ñu jot ko. ba jëlee ko ci Abbaside yi ci Omeyyades yi indi ko ci Abbaside yi moom moo tendre piège Al-Mansour ni noonu ñëw ñu waxtaan amul benn problème Abu Muslim am ci moom confiance daal di ñëw. rey ko mu accueillir bu rafet gàttandu ko teertu ko mais fekk sant na juróomi gaay neen benn moment bu ma joxee signal rek nañ ñëw dal ci kawam fi mu joxee signal rek fa lañ ko fekk rek gorote ko ay jaasi ba mu nooy ñu ëmb ko sànni ko ci dex gi noonu lañ def kooru Abu Muslim moom mu yor xilaafa gi moom Al-Mansour boobu di Abu Jaafar nekk fa régné na fa lu yàgg quand même ba benn instant mais comme li ñuy wax la nature a horreur de la vide donc y a un vide y a plus rien parce que mën nañu wax ni instant yooyu la vraiment mooy l'âge d'or de l'empire abbasside mu jékki-jékki dikk benn waay boo xam ni bokkoon na ci généraux wu Abu Muslim yi bu ñuy wax Hakim bu benn waay bu tudd bu ñuy wax al-Muqaana parce que d'accord waaw parce que da doon takk benn masque mais mi ngi tudd Hasim ibnu Hakim. mais day masque wu. mais day sol masque foo ko fekk mais Hasim ibnu Hakim mooy vrai nom parce que kanam gi dafa lakk ba benn bët bi yàqu benn bët la parce que danaan def ay chimie moom bu jëkkoon cuubkat la woon cuubkat. mu nekk ci dans l'armée. mais danaan utiliser ay magie. ay xërëm di utiliser di manipuler ay produits chimiques ba loolu tàkk ci kaw moo lakk kanam gi. moo lakk kanam gi d'accord. ñaawaay boobu nag tax muy sol benn masque mais dañoo wax naan dafa kanam gi moo rayonné moo rafet moom mu woote ni moom moo remplacé yonent bi.
moom al-Muqana boobu. mu wax ni moom moo remplacé yonent bi moom moo remplacé Abu Muslim léegi mu commencé di combattre abbasside yi. parce que dafa ñëw moom Abu Muslim moom al-Muqana Hasim ibnu Hakim. jël l'islam jaxase ko beneen ancienne religion persane. bi ñuy wax le Zoroastar. le Zoroastar benn religion ancienne religion persane la maanaam iranien yi bu njëkk avant l'islam religion boobu la ñu yoroon mooy le Zoroastar. le Zoroastar benn waay bu ñuy wax Tustara moom moo ko créé. mi ngi dund entre 6e et 17e siècle avant Jésus-Christ. la juddoon mu créé religion boobu nee na benn yàlla bi nga xamante ni moom la ñuy wax Ahura Mazda. Ahura Mazda mooy le dieu bi nga xamante ni si moo ko jox religion boobu moom moo joxoon. moom daal mu woote ab yonent la moom. moom tam mu woote woon ak yonent ni moom mu yor religion mais loolu c'est bien avant Jésus-Christ. c'est entre 6e siècle 17e siècle la woon. léegi nag persan yi religion boobu moo nekkoon seen ancienne religion mais ñoom dañu jëloon le soleil comme ni mooy bëtu yàlla. dañ naan xaw a jaamu jant bi. jant bi waaw d'accord. ñu ne mooy bëtu yàlla. mooy bëtu yàlla xam nga loolu daf lay inspirer dara. wallaay. ku ne xam na ni Illuminati le soleil. et l'œil mooy bët. bët boobu ngay gis. donc je veux pas parler de ça mais pour nit ñi comprendre parce que loolu du lu ñu ne bu ñëpp ko xam. lu ñu affiché partout la. donc ñëpp xam nañ les Illuminati soleil mooy seen symbole moom la ñuy def comme seen kii mooy li nga xam ne mooy représenter les Illuminati parce que le soleil mooy illuminer mooy leeral. d'accord moo tax ñu tudd les illuminés de Beauvier donc soleil boobu mu rythme boobu la jëloon moom moo tax mu jël mu ne bët bi bëtu yàlla bi. mooy jant bi. moom mu jëlee ko ci Ahura Mazda boobu nga xam ne mooy jéem bi nga xamante ni si moo ko jox. mu nekkoon religion bi ñuy wax Zoroastar. mu yoroon ko mu jël nag religion boobu jaxase kook l'islam. moom kii nga xamante ni si mooy al-Muqana di Hasim ibnu Hakim. mu tibb fee boole fii. boole kook l'islam jaxase ko xam nga kon donc dama lay wan seytaane rek ni muy bëgg a infiltrer l'islam. détruire ko à l'intérieur. pourrir ko. ñëw dévier ko wàccee ko ci sens bi wala mu appauvrir ko xam nga appauvrir. loolu dina am benn partie bu ñu ciy egsi boo xam ci li ñu gën a xamee nan la seytaane di appauvrir l'islam. dafa bëgg l'islam pauvre vide nekk coquille vide nekk xott. dinañ si ñëw. al-Muqana Abbaside dina sonal leen. def ay massacres yu bëri ak taal ay dëkk yu bëri. parce que moom Merv la dëkk. donc Turkménistan la. Afghanistan la. parce que foofu yëpp l'empire persan la woon à cette époque donc ay provinces la woon ci l'empire persan quoi. mu commencé gars yi xeex ko attaqué ko xeex ak moom ba Abbaside tànc ko ci montagnes yi nekk ci Afghanistan. dem ba dominer ko ba mu xam ne gagné nañ ko mu xaru. mu rey boppam. al-Muqana foofu moom histoire am jeex foofu Abbaside dina continuer régner l'âge d'or bi nga xamante ni si moo am ci kiiwu Abbaside yi ñëw donc yooyu ay échec la yoo xamante ni si def nañ ko al-Muqana boobu tuddee nañ ko benn loge aux États-Unis. Ah bon? waaye benn loge maçonnique la loge du prophète voilé du royaume enchanté. xanaa kon dafa bokk ci ñoom. ah mais bien sûr mooy tax ñu tuddee ko la loge du prophète voilé. prophète bi masqué wu du royaume enchanté. di woote ak ki te moom ci maçonnique gi la bokk. voilà c'est-à-dire pour nit ñi comprendre comment seytaane lay jëlee ni muy liggéeyee pour dévier peut-être certains musulmans. parce que nature bu ñu ko mën rek dina ko def jéem a manipuler jéem a détruire jéem a yàq quoi en quelque sorte lépp. al-Muqana noonu la mbiram jeexee vous pouvez faire les recherches sur ce domaine vous allez tout simplement écrire al-Muqana da nga koy bindee AL. Muqana nga def MUQUANA Muqana. nga mën ko gis. voilà bu ngeen defee loolu rek bu ngeen demee di ngeen ko gis ngeen vérifier seen bopp. yooyu yëpp daal incha allah. bu ko defee noonu la continuer moom daal di jóge fi ci àddina léegi Omeyyades yi continuer nag l'empire Omeyyades yi nag durant seen règne vraiment am na beaucoup d'événements yu ci xew ba biñ ni ñuy egsee ci Saladin muy Saladin. avant ñuy egsi ci Saladin mais am nañu ko commencé am ay discussion am yeneen
pensée ay yeneen école de pensée xam nga ci biir siècle boobu ci la ñeenti ngir yëpp juddu ñeenti ngir yëpp parce que ba ci Ali ibn Abi Talib ba ci ñoom kii ak yooyu booba nguy ñëwaguñu. parce que kii moo ci mag booy xool ki ci mag mooy Abu Hanifa. waaw. te moom mi ngi juddu en je crois 399. moom Abu Hanifa 399 la judd mais Imam Malik mi ngi judd 711 mais ñoom ñëpp booy xool tamit xam nga dafa am ñoo xam dañuy dégg ñu lay wax ni la ñeenti ngir yi kenn du ci arab ñi ko sos. ah d'accord. mais Imam Malik moom arabe la. peut-être ñenn ñi je ne sais pas trop mais Imam Malik arabe la moom Medinatul Munawwara la juddoo. waaye mais ñële Abu Hanifa moom mi ngi juddoo Bagdad. Anbal mi ngi juddoo Anbal moom persan la. d'accord. Safi mi ngi juddoo Damas. Malik Anas ko jur. waaw Anas ko jur mais bokkut ak ñi Abu Hanifa ak Anbal. ak Safi. mooy ñeneen ñetti ngir. Imam Safi ngir nga xam ñoo gën a siiw. waaw ñoom ñëpp génnuñu benn siècle boobu entre 711 800 ba 800. 711 ba 800. donc moins d'un siècle ñooñu ñeenti ngir yëpp ci la génn. ñooñu nga xam ne donc ñoo ci durant règne abbasside yi. d'accord. léegi parce que abbasside dañu créé woon ay écoles yoo xam ne dañu tijji ni ñëpp mën nañu indi seen xalaat am ñoo xamante ni si dañu ñëwoon ak ay idées yoo xam ni ñoom dañu jàkkaar ni ci même le libre arbitre discuté na ci. oui le libre arbitre ñoom ñu waxtaan nañ ci lu yàgg est-ce que nit daal li muy def lépp moom la wala yàllaa ko force ni ko yow nii ngay mel par force. le libre arbitre bi ñuy waxtaanee nii. bi ñu waxtaanee keroog ñoom def nañ ci ay discussions amoon na ci yeneen clan yoo xam ne amoon nañu idée boobu d'accord ni non le libre arbitre dafa existe mais ñii le déterminisme lañ gëmoon. d'accord. Abbaside ñoom li ñu gëm mooy nit daal li yàlla programme ci moom mooy am ki nekk yëfar yàlla programme ni yëfar lay doon ki nekk jullit yàlla programme ni jullit lay doon point mais ñële dañ dikk ni la non. nit ki mooy jël décision boppam day nekk jullit wala day nekk yëfar. le libre arbitre donc taxaw na. def nañ ci ay discussions yu métti yu tar mais boobu ñoom dañu ubbi woon ni ñëpp mën nañ am nañ droit ñu ne diine daal bëgguñu nekk ni ci ay textes nii mais dafa laaj xalaat ak xel. ñu leen ni non amul xalaat ak xel da ngay ñëw rek texte bi nii ay ca wëpp ñu dem. donc mu nekkoon ay polémique ay discussions y avait ay groupe de réflexion yoo xam ne ñii ay juif lañ ay yahut même. ay juif ñu ngi ci woon ay borom xam-xam ci dëkk yëpp ci ko gox yëpp. ci xalaatin yëpp. donc ñeenti ngir yu judd ci période boobu mu nekk donc beaucoup de choses yoo xam ne xew na ci biir l'islam ci ni ñu déggee alxuraan ci ni ñu interpréter alxuraan ci bokkuñu école de pensée yi bokkul ni gis-gis yi est-ce que le libre arbitre la est-ce que nii la ñu war a appliquer l'islam est-ce que dem nañ ba ci est-ce que jullit bi ki def bàkkaar gëm na yàlla bàkkaar yu mag yi. ki ko def léegi jullit wala du jullit ñoo am ñoo xam dañu ñoom daal kooku li ñu ko jàppe mooy du jullit du yéefar. mi ngi ci diggante bi am ñu non jullit la toujours quoi malgré tout ça même bu fekkee bàkkaaru rey nit la def muy bàkkaar yu gën a màgg yi tamit jullit la. voilà léegi parce que moo tax ñu koy àttee di ko kii ak yooyu mais yëfar bu rey nit moom maanaam bu fekkee ni ku weddi yàlla. bu defee bàkkaar moom duñ ko bindal bàkkaar parce que moom amul kaye baax. kooku léppam bàkkaar la léppam bon la ki ñuy bindal bàkkaar mooy ki ñuy bindal tuyaaba. d'accord ki ni gëm na yàlla. nekk na ci diine kooku la ñuy bindal bu defee bàkkaar ñu bindal ko bàkkaar bu defee tuyaaba ñu bindal ko tuyaaba pour bu subaa ñu calculer ko. li mu am mais ki ne wedd na yàlla moom dañuy xotti kayam sànni amatul kayam bu ñu koy bindal dara. dëgg danaa ko yow amatuñ seqatuñ dara dund sa dund ñëw fee ñu yóbbu la fi ñu la war a. lépp dafa tâche. lépp pare na. lépp loo def rek baaxul te léppam bàkkaar maanaam mënatoo def bàkkaar bu weesu boobu weddi yàlla. la ilaha illallah. boo dëkkoon 70 milliards at di def ay bàkkaar yëpp yi gën a ñaaw yëpp ci àddina. ki weddi yàlla benn bis moo la ëpp bàkkaar. la ilaha illallah. moo tax ki xëy weddi yàlla. waaw ki xëy weddi yàlla benn journée rek mu weddi yàlla complètement ni yàlla amul génn ci diine yëpp kooku moo la ëpp bàkkaar yow mi dund junni at yoo xam ne lépp ci bàkkaar nga ko dund. la ilaha illallah. te bàkkaar yu mag yi nga doon def nag. moo tax donc le libre arbitre foofu mu amoon discussion yu métti ci seen biir. ci noonu nag la ñu dem ba benn instant ñuy organiser wu ci lañ commencé nag seytaane gis ni il faut que mu infiltrer affaire bi parce que xam na ni mënul combattre mbir mi à l'extérieur. wallaay foog mu rax leen. foog mu dugg ci biir l'islam. ànd ak jullit yi ànd ak école yëpp école bu ci nekk comme na mu ko defee woon. am ñu àndoon ak Ali ibn Abi Talib. te ànduñu ak moom dañoo bëgg ñu xeex. am ñu ànd ak Aïcha te ànduñu ak Aïcha dañoo bëgg ñu xeex. bi ñu Aïcha ak Ali waxtaanee ba juboo ba nar a juboo dem ni bu subaa ñu eggale waxtaan yi ñu xam ne dinañ juboo guddi gi la am ñu jógee ci biir clan Ali. dem taal affaire bi. ni bët du fi sete. ni bët du fi sete mukk juboo du fi am parce que boobu ñoom loolu lañ bëgg bu ko defee ñu rayante lépp yàqu. l'islam disparaître. donc loolu musul jóg. mais après Iblis dafa teg beneen stratégie
dafa dem ba comprendre ni yii du ma mëne ci ay victoire. parce que ay massacre laay def rek mais yeneen jullit judduwaat gën leen a dof gën leen a gëm. maa la ko wax. kon donc loolu du tax ma gagner jamais la bataille. nu mënu ma def lu dul def ay crime rek laay def. mais du tax ma gagner la bataille. donc kon affaire bi dafa laaj leneen. ñu toog def benn étudier nag lan mooy diine lan mooy gëm yàlla. lan mooy islam. étudier ko xam ni diine mooy gëm yàlla. gëm yàlla boobu ak gëm yonent. dafa am lu koy dundal. dafa am lu muy laaj. dafa am luy tax nit di gëm yàlla. naka la ñuy def ba dugg ci biir ci l'essentiel bi nga xam ni mooy tax xolu jullit di dund ba tax mu gëm yàlla. au fond. nan la ñuy def ba dindi ko. naka la ñuy def ba nga xamante ni si li nga xam ni mooy jaamu yàlla yi nga xam ni moo koy arrosé. la ñuy def ba dévier ko. la ñuy def ba rompre ko. la ñuy def ba arrêté ko. kii nga xam ni mooy lampe bi tax ñoom ñuy gindi ko. muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. naka la ñuy def ba fay lampe bi. est-ce que dégg nga ñett yi. ba rey ko ci xolu nit ñi. ba rey ko ci xolu nit ñi. la ilaha illallah. xam nga wa mina naasi. wa mina naasi man yujaadilu fillahi bi xayri ilmin. wala uddan. wala kitaabin munir. pourquoi mu cité ñett yooyu déglul. wa mina naasi am na ci nit ñoo xam ne. man yujaadilu fillahi bi xayri ilmin ñoom daal dañuy werante discuter ci yàlla te amuñu ci benn. xam-xam bi xayri ilmin. wallaay moo mënoon naa yem foofu. mais yamu ci def ni wala uddan muy haadi. amuñu tamit guide. wallaay wala uddan amuñu guide. xam nga wax na xel. amuñu ci benn xam-xam. mu ne waaye amuñu tamit benn guide. kon yow defal très attention entre ñaar yooyu xam-xam ak guide. il faut nga am xam-xam mais il faut nga am guide. même boo amee xam-xam bi gën a rëy ci àddina bi te amoo guide da ngay ànd ak sa xam-xam sàmm. wallahi pour dof yi nga xam ne dañ lay jéem a weddiloo say sëriñ. laa bëgg nga bàyyi xel li ma lay wax alxuraan moo ko wax. mu ne ñoom amuñu ci benn xam-xam benn xilman wala uddan amuñu ci benn guide. waaye yamu ci mu ne wala kitaabin amuñu ci basé wuñ ci benn téere. ba ban téere mu ne muniir bu leer. wala kitaabin muniir. est-ce que dégg. kay kon defal attention ci ñeent yi mu la tegal. wa mina naasi man yujaadilu fillaahi bi xayri ilmin. wala uddan wala kitaabin muniir. mu dellu si waat ci même wax bi ni la waat wa mina naasi am na ci nit ñi. man yujaadilu fillaahi. ñoo xam dañuy wax ci yàlla bi xayri ilmin te amuñ ci benn xam-xam. wa yattabi'u kulla shaytaanin mariid. la ilaha illallah. ñuy topp bépp seytaane boo xam ne dafay dérouté. dafay wàcc yoon. kullu shaytaanin mariid. voilà maanaam boo bàyyee ñàkk gidd haadi. am kilifa. topp seytaane. naa la ko wax mu nekk sa kilifa. te doo ko yëg. waaw léegi nag Iblis kon nan lay def ba détourner loolu dindi nit ñi dootuñu am gidd bu njëkk bi mooy Seydina Muhammad mu supprimer ko ci ñoom. kon ndekete li mag ñi naan ku amul kilifa jinne jilif la. exactement kon loolu lañ ci loolu moo tax ñu koy wax. ku amul kilifa. jinne nekk sa kilifa. attention nag haadi un guide. firiwul benn waay boo xam da ngay ñëw ci moom chaque jour ni ko sëñ bi man kat nu ma war a def mu la defal nii nga dem. non du loolu. sa guide sa haadi mën na nekk ni dundatul. dëgg la sa sëriñ mën na nekk te mooy continuer di la guider ci àddina ba faw. waaye dundatul ci kaw suuf. abuna Abu Bakrin. wallaahi wa in kaana fil xabri. ladayna bi cheikhin ila axiri dahr. ba àdduna tukki. moo nekk seen haadi. waaw. di nga jël ñaar ci moom. di nga jël njàngaleem. mu gindi la. di nga jël waxam jëfinam. mu gindi la. mais dina la inspirer ci sa xol directement. dina la feeñu ci gént xamal la. dina gindi sa xol ci leer. wallaahi. haadi firiwul benn simplement ni nit koy dikk mun la non nii la ñuy jullee nii la ñuy wooree. nii la ñuy soccoo. du loolu mais sa xol lay guider. la guidance. foog nga am la guidance. sa xol lay guider sa xol lay gindi. moo tax nag Iblis xam na loolu. kon donc pour mu xeex l'islam dans ses profondeurs. il faut que mu xeex ko dans ses profondeurs. dem ci base yi ci assises yi jëm ko détruire. pour que l'être humain. perdre base yooyu ak loolu nga xam ne mooy mystique mooy bi nekk ci biir diine. daf ko bëgg a vider dafa bëgg a vider diine ba mu nekk xott vide bu set wicc amatul benn njëriñ moom la bëgg loolu mooy objectif. loolu naka la ko mën a defee il faudra que mu infiltrer leen. mu commencé nag teg ay nitam ay dajaalu ay nit yoo xam ne ay seytaane la. ay dajaalu laay ñu infiltrer nag nit yàlla yi ci jamono booba. ak sëriñ yi dem jaxasoog ñoom toog ak ñoom bokk ak ñoom di jàng li ñuy jàng xam li ñu xam. mais seen objectif mooy wàccee leen ci raay bi fexe ba ngeen wàcc raayu. dévier leen bi leen jëmee ci kam donc ñett yooyu di raay boobu yan la ñaari point kese la moom la Iblis di combattre bu ko réussir. diine yëpp
fayit ci kaw suuf. bi mu toogee ak gars yi donc ci waxtaanam boobu ca Bagdad. ñu ne ko léegi naka la ñuy def Iblis ni leen nu ngeen xalaat comme seen waa ji dem na muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñun ak ñoom dong nga fi des dootul jafe ci ñun ñu mën leen a dugal ci mbooy gi comme ni ñu ko defee woon. gars yi ni ko nañu def ni ñu defoon téere yu jëkk yi. ni ñu defoon téere yu jëkk yi nga xam dañuy ñëw modifier ko après soppi ko def ci leneen yokk ci leneen changer ci leneen. ba nit ña sànk wàcc diine jooju te duñ ko yëg wala ñuy dem bay jaamu xërëm. te jàpp ne yàlla la ñuy jaamu fekk benn xërëm la ñuy jaamu te duñ ko xam. naka la ñuy def dañ def loola kay. mu leen yooyu dëgg la waaye malheureusement bii mënut la nekk. waaw. parce que alxuraan yàlla moo ci intervenir. waaw. moo xas ba wax ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. wallaahi ñoo koy wattul suñu bopp. moo koy wattul suñu bopp. wallaahi tey jii alxuraan ji lu ngeen ci def gaa yi dindi loolu nañ ko mu set. xale bu tuuti sax moo la koy. voilà moo la koy Ousmane wattu na ko. bi mu bindee alxuraan ba pare lépp lu dul loola détruire na ko. bi ñu defaraatee alxuraan mu topp ko segg ko ba gis ni mat na. lépp lu dul loola détruire na ko kéemtalaay kàttanam. pour bañ problème am ëllëg moom nga gis ñoom ñu koy ñax-ñaxee waaw alxuraanu Ousmane lañ jël ay yeneen alxuraan y avait d'autres Coran. parce que dañoo bëgg indi tilim indi gàkk-gàkk indi lëndëm moom la ñuy jéem. waaye mënul nekk. parce que Ousmane xam na yàlla xamal na ko yonent bi xamal na ko. waaw. yàlla xamal na ko yonent bi xamal na ko li mu war a def. xam na lii alxuraan. Ousmane bu toogee di rassembler alxuraan yonent bi du ko seetaan. dana ko feeñu xamal ko ni ko nii la. du nii defal lii yàlla du ko seetaan. dana ko feeñu xamal ko ni ko Ousmane nii la effectivement téere bi nga jël aay yi nga toppalante noonu la. effectivement saar yi ni nga tegalee noonu la effectivement aay bi ci saar yi la bokk effectivement alxuraan yi nii nga ko jàngee nii la. waaw wallaay dëgg la dëgg la. nekk lu muy tañax di def nii ci xelum boppam déedéet. dafa ànd ak haadi dafa am guide mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ashraf al xalq. waaw ñu ne ko waaw. Iblis ñi lenn moo fi des kon. ñu ne ko lan. mu ne dafa am ñaar benn bi mooy alxuraanul karim alxuraan moo nekk téere bu doy waar boo xam ne lépp la expliqué d'une manière extraordinaire. gis nga tout lépp tey ju la scientifique di wax alxuraan junj na ko wala wax na ko. d'une manière extraordinaire xawma loolu nan la ñuy amee jamono boo xam ne yooyu yëpp dañ ci waxtaan ci waaw tous les versets scientifiques. ok. même le temps l'écoulement du temps que le temps existe ou n'existe pas lépp alxuraan wax na ko. te yooyu yëpp dañ ci ñëw njëkk Iblis ni leen alxuraan. dafa nekk loo xamante ni si bu ñu ko dee waxtaane ñoom ñu jël benn aaya tey toog boroom xam-xam yi dajaloo ñu toj aaya bi waxtaane ko àddina bépp dinañ mujj gëm alxuraan ji. dëgg la de parce que dañ xam ne lii lu jóge ci yàlla rek moo ko mën a xam. te problème yi amoon yëpp dinañ fa fekk réponse yi. maa la ko wax. li leen jaaxaloon lépp dinañ fa fekk lu leen ciy orienté. maa faratnaa fil kitaab min shay'in. nee na bàyyiwuñ ci dara. alxuraan nekkul luy tontu comme nit kuy tontu. ñi nga xam dañaan la alxuraan fu mu waxee nangam alxuraan nekkul luy wax comme nit kuy tontu. fan la bitig bi nekk ma ne da ngay jaar fii dem ba fële foofu la bitig bi nekk alxuraan di waxee noonu fii Dieu mooy wax yàlla mooy wax te wax ji dafay wax pour des générations yu bokkul gis-gis bokkuñu dégg-dégg bokkuñu niveau bokkuñu dimension. génération bi doon dund ak yonent bi ak génération bi dund tey am nañu lii xam ñu ñële xamul am na ñu ñële lu ñu xam ñu ñii xamul. moo tax te yàlla dafa bëgg a wax ak ñëpp ci benn làmmiñ. kon alxuraan dafa am nu mu war a mel. dafa am benn métaphore bu ci nekk. dafa war am benn métaphysique bu ci war a nekk. dafa am benn philosophie bu ci war a nekk. dafa am benn société bu ci war a nekk. benn aspect social bu war a nekk ci alxuraan mais dafa war a am quand même aussi benn aspect scientifique. bu ci war a nekk. bu ci war a nekk. xam nga Jibril sax bu musaan jox bu musaan ñëw jox yonent bi alxuraan bu yonent bëggee gaawtu donc laa tuharrik bihi lisaanak. mais bien sûr. waaw laa tuharrik bihi lisaanak. bu gaawtu ndax ñun ñooy leeral. waay ñooy dajale. déedéet effectivement toog gi muy toog ci sa bopp. wallaay man yàlla maa ko ñun la maa ko ciy fixé. moo tax laa tuharrik bihi lisaanak. defal di taajale bi bul baral sa làmmiñ di gaawtu di resté defal ndànk rek. di nga xam di nga comprendre bëgg nañ ko comprendre. te bu ñëwee ci moom graduellement noonu ci la ko yonent bi di déggee ci la koy attane. ci la koy mën a joxee. waaw. parce que yonent bi du li muy taataan lépp ci alxuraan da koy joxe munu ko. wallaay dëgg la. bu taataanee alxuraan mu doon une tonne bu ñuy jox ñun 100 kilos la ñuy jox. da koy segg ñun loolu la ñu attan waaye ñun attanuñu alxuraan brique bi wàcc ci yonent bi. attanuñ ko. brique bi attanuñ ko. moo tax bu yooyu alxuraan daan wàcc ci yonent bi nga gis muy ñaq di trembler. couleur bi changé. nga gis mu changé mu ñuul kukk. waaw day dem ba léeg-léeg der bi mel ne luy verte wala mel ne luy ñuul. wallaahi nga gis muy xonq kanam gi di xonq. si yëpp jóg taxaw. nga gis mu mel ne luy trembler di ñaq di transpirer ba mu jàgg mu ne tekk
ñu xam ne Jibril dem na. parce que liy wàcc ci moom dafa diis. te su boobaa nag ñi ko wër saxaaba yi ko wër ñoom Sayyidatuna Aïsa ak soxnaam yi ñu koy wër ku mu fa fekk rek da nga naan teg di ko bàyyi xel xam ni. waaw effectivement mi ngi jot xibaar bi haqq anzalnaahu bi haqq nazal. wallaahi. parce que li mu àndal dëgg gi puissance force lourdeur yooyu ñun ñii àttanuñ ko kattan gi nekk ci yonent bi nekkul ci ñun. sallallahu alayhi wa sallam. ma donc alxuraan boobu ni leen Iblis ni leen fokk ñu sàkk ci pexe. alxuraan bi la te nee leen mënu leen koo changé. Iblis nee na leen mënu leen koo changé. bu leen ci sonn waaw bu leen ci sonn. dama leen te foog ngeen trouver ci solution ñu ne ko nu ñuy def. mu ne da ngeen koy isolé. isolé mooy da ngeen di fexe ba bu ñu toog di ko waxtaanee mukk. dootuñu ko di génnee njariñ yi ci nekk di ko waxtaanee loolu bu amee rek musiba am nañ fexe ba loolu bu mu am. bu ñu ko talati. bu ñu ko talati ñu ne ko ak lan mu ne ngeen rey yonent bi ñu ne ko non yonent bi dee na mu ne non yonent bi deewul. wallaahi mi ngi dund ci xol yi ci seen xol yi. wallaahi. jullit boo gis mi ngi bëggee yonent bi. maa la bëgg ko wax Seydina Muhammad. wallaahi. jullit boo gis looloo koy dundal. wallaahi. sama cofeel ci yonent bi dama ko gént démb sama rangoñ yi dama gént yonent bi gis ko nii. sa wallaahi. xol bi tooy kooku. sallallahu alayhi wa sallam. kooku wallaahi. loo ko mën a waxat ci àddina du weddi lislaam parce que moom am na certitude boo xam ne soxlawul téere. wallaahi am na yonent bi ci xolam. waaw allahu akbar. di ko li ma wax dama ni la. ki gént gis yonent bi. ba jooy xol bi sedd tooy bu tuur rangoñ. li mu yëg ak li mu xam moom xam na ne lii mu xam nii. munoo koo wax ci téere lu ko weesu. wallaahi dëgg la. wallaahi. loo ko mën a waxati moom du weddi mukk yonent bi parce que moom am na preuve certitude boo xam ne yàllaa ko jox direct te xam na ni li yàlla rek ko. wallaahi wallaahi. li mu yëg ci yonent bi moo ko xam. sallallahu alayhi wa yow sallam. loo ko mën a wax ci àdduna suba dootu la déglu. wallaahi. parce que moom xam na li mu gis lan la. Iblis ni leen da ngeen di rey yonent ñu ne ko mais yonent bi dee na mu ne noo deewul. mi ngi dund ci seen xol yi te tant que mi ngi nekk seen xol yi danger la. léegi kon ñu dellu ci bu njëkk bi. alxuraan pourquoi alxuraan. ñu ne ko léegi comment naka la ñuy isoler alxuraan ñu laaj loolu Iblis mu ni leen. da ngeen leen di infiltrer pour ñoom dootuñu téeg alxuraan di ci waxtaan xam-xam ñu naan mu ne da ngeen di fexe ba ñoom bu ñu jàngate alxuraan pour xam-xam bi. dañ koy teg nii rek di ko décorer jàkka yi. def ko ay meuble ak bureau yi ak kanamu oto yi ak ku gën a neex baat ku dàq tajwid baax na lool nag. ok baax na lool. wallaay. tajwid yooyu léeg-léeg nga dem déglu waa Touba. wallaay. wala Tiwaawan. wala feneen nga gis xale yu ndaw génn dina defal tajwid yoo xam ne macha allah sa yaram bi day. sa waa ji Alaaji Malick Dieng. Haaji Malick Dieng bu dikkee bu la jàppalee tey jii sa waay nga tàqali koog sa sago. wala Oustaz Makhtar Dieye. wala Oustaz Makhtar Dieye. walaay ndeysaan Makhtar Dieye. Makhtar Dieye. nga dëgg macha allah. sama waa jooju nga xam ni. baarakallahu alxuraan yu neex moom tamit waa ji. walaay mu lay jàng Makhtar Dieye. muy am solo trop di dundal xolu jullit. mais loolu rek doyul. walaay ndeysaan. loolu rek doyul moo tax Iblis nee nag comme loolu mënuñu ko fi jëlee. dañ fexe ba pour que ñu am benn affaire bu ñu jàppee ni ñoom jàpp nañu alxuraan ñu yëpp ci loolu mais kantaan ñuy jéem a gëstu li ci biir moom nañ ko moytu bu mu am. ñu ne ko d'accord. ñu ne ko mais naka la ñuy def ba loolu du am mu ne da ngeen di fexe ba ñoom bu ñu nekk ci jàmm. est-ce que gis nga étape par étape. wax nga dëgg de. question réponse s'il te plaît. ñu ne ko naka la ñuy def ba ñoom loolu duñ ko def duñu toog di gëstu alxuraan di waxtaan li ci biir mu ne da ngeen di fexe ba ñoom ñu bañante ci seen biir nañ noonoo ñu jullit nañ bañante rek bu ñu bañantee rek ñu ne ko mu ne dootuñu waxtaanee alxuraan li ñuy waxtaanee mooy seenug noonoo. wallaahi. bu ngeen fexee ba jullit yi noonoo ci seen biir bañante ñu ne ko mu ne jullit yi dootuñu waxtaanee alxuraan bu ñu dajee lu ñuy waxtaanee yéen murit yi du ngeen dara yéen jàngam ñun yéen tijaan yi yéen baaxu leen yéen laayeen yi ay dëmmu ngeen yéen ibaadu yi si jàngam na loolu yooyu la ñuy wax. wallaay. mais dootuñu dajal ci alxuraan yi ñu bokk waxtaan ci suñu biir day jeex. mën a génnee solution ci alxuraan mën a génne solution yi ci alxuraan mën a gis ci alxuraan li ñuy boole lii tax ñu bëggante malgré suñuy wuute. ñu bëggante soppante kenn ku nekk yéene sa morom lu baax yéene sa morom jàmm. murit bi gën a bëgg tijaan bi tijaan bi gën a bëgg laayeen bi laayeen bi gën a bëgg ainsi de suite. mën na nekk. waaw ak mën a nekk. lu mu yomb la. waaw mu dem ba nga xam ne tijaan bi ni muy bëggee murit bi du ko bëggee boppam. murit bi ni muy bëggee laayeen bi sax du ko bëggee boppam. mën na nekk il suffit juste que bu ñu dellu woon ci alxuraan rek ñëpp mais Iblis xam na loolu. mu donc da ngeen di fexe ba ñoom. ñu bañante googu bu ñu bañantee rek. dootuñu waxtaane alxuraan bi. léegi alxuraan dafay nekk meuble nii rek. mais dootuñu ko jariñoo bu ñu toogee li ñuy waxtaane ku nekk li ngay wax sëb sëriñ. moo fi man sëñ bi amut morom. moo dugg ci asamaan si moo ko yàllaa bokk koñ. moo malaaka yi ànd moo man gaañi kële dikk ni la déedéet sama sëriñ ko man. man maa xar géej gi. maa dugg ci asamaan si maa génn ci kii bi kële dikk ni la déedéet sama sëriñ ko man maa yéeg ci asamaan si maa dugg ci biir suuf si. ñun lekk nañ safara. voilà
ci yooyu la ñuy nekk mujj nekk ñun ñëpp ay wallaay ne ci xuraafaat yi rek te duñ ko yëg wallaay ndeysaan génn ci diine bàyyi yàlla te duñ ko yëg ma jëm am na koy laaj ndax li tegaat la ma ko déedéet du tegaat li en direct la wallaay am ndeysaan na koy laaj ci YouTube bi ndax li tegaat la waaw xam naa yenn termes yi muy gis yoo xam ne mës na ko dégg la du tegaat de waaw yaa ngi en direct voilà xam naa yenn yi muy dégg la yoo xam ne mës na ko dégg waaye mais su ko mësee dégg déggee wu ko woon nii waaw effectivement moo tax comprendre lul bu baax léegi ñu ne mu ne kon da ngeen di fexe ba ñoom ñu bañante seen biir ñu bañante seen biir ñu ne ko waaw naka la ñuy def ba ñu bañante seen biir parce que bu leen joxee solution gars yi dañ koy laaj poser question comment waaw nu koy def naka la ñuy def ba ñu bañante parce que dañ fexe leen bañ bañante waaye d'accord mais comment nu ñuy def ba mu bañ bañante dañ def ba ñu bañante mu ne da ngeen di fexe ba infiltrer leen ngeen bokk ci seen biir ña dem ca murit ya nañuy wax ni ànd ak sëriñ bi ba sëriñ bi génn àddina nay bind ni tijaan yi ay sàcc lañu ay dëmm lañu baaxuñu ki dem ci tijaan ya nay bind ni murit yi baaxuñu ay sàcc lañu ay dëmm lañu ka dem ca laayeen ya nay def loolu ka dem ca canaba ya nay def loolu ka dem ca ñaseen ya nay def loolu dañu bind ay téere ñoom ñëpp ku nekk ni ŋàññi sa morom nañ denc téere nag buñ ko génnee bu ko génne gum léegi buñ ko génnee ba beneen génération ñëw fekk ko fa ñoom nañ ko bàyyi noonu rek ñu bind yooyu yëpp bàyyi fa ba jógee génn àddina dem seen yoon beneen génération ñëw doonu téere yi gis seen sëriñ bi ñu gëm bëgg ko seen xol la mu doon wax ci ñële ñu bañ ñooña it dégg seen sëriñ li ñële li mu wax ci seen sëriñ bi ñoom ñu gën a bañaat ñooña te fekk na du sëriñ baa ko wax musu ko wax mais ku sës ci moom sës ñoom ku takkook moom ku ñu xam ak moom moo koy bind bàyyi fa moo naan sëriñ bi nee na tijaan yi ay sàcc lañ man maa ni sàcc tijaan yi ay dëmm lañ parce que damay bëgg su ma waxee ni maa wax lii sëriñ bee wax léegi ngir nangu ni li ma ni sëriñ bee ko wax nga gëm ko est-ce que dégg nga ma ah kay bu baax a baax waaw kay su ma nee sëriñ bee ko wax lépp man naa am nga du am dut ni est-ce que moo ko wax mais su ma bindee téere bi nii sëriñ bi moo wax lii nag maa ko wax lii maa ko wax sëriñ bee wax lii kon li ma ne sëriñ bi moo ko wax di nga ko gëm donc dëgg la da koy nangu waaw parce que xel nangu na ko exactement noonu lañ def nag mu jur nag conflit boo xam ne du fay ijali musaman moo tax jullit yooyu ci zone boobu yëpp day gis ni noonoo ak bañante gi nekk seen biir duñ ko bañee ku dul jullit da ngay gis ni ñuy bañee seen moroom jullit duñ ko bañee ku dul jullit te duñu xeex ak lu dul jullit ñooñu boo leen seetloo nekkuñu du waa tasawuf nag du ñu nekk ci tasawuf ñu nekk ci tasawuf melu ñu noonu mais ñoom ñooñu duñu xeex lu dul jullit foo leen fekk jullit la ñuy ŋàññi jullit la ñuy fekk ca jàkka ja di ko ŋàññi waaw wallaay ñoom demuñu ca ña ca baar ba demuñu ca weddi yàlla demuñu ca ña weddi lislaam seen yoon nekkul ci ñooñu ñoom ñi leen intéressé mooy jullit bi nekk ci biir jàkka ji di jaamu yàlla man nga fekk naan ko bidaa la wala nga takk bomb waaw wala nga takk bomb yow dugoo fenn fu ci biir jàkka ji takk bomb ni da ngay jihaat demoo ca yéefar ya demoo ca ñeneen mais ci biir jàkk ji ngay dugg ni ko mbel ni allahu akbar rey ñëpp wax dëgg yàlla loolu ban doomu aadama ban dof ban nit moo mën a xalaate noonu mais loolu xel mënu ko nangu sax te ñoom ñoo ñëpp a d'accord ni yonent bi moo ne bu ngeen dee jihaat bu leen rey ku wax laa ilaha illallah te ñëpp a ci d'accord bu leen rey xale bu leen dagg garab bu leen rey jigéen bu leen rey xale bu leen dagg sax garab bu leen rey ku naan laa ilaha illallah waxul koo fekk ci jàkkat kooku da koo jëlale waxul koo fekk muy jàng alxuraan waxul koo xam ne xam nga ni kii jullit la duddee boppam di jullit ci alxuraan ñi ngay jàng moom lay jàng waxul leneen penku bi ngay jublu lay jublu waxul leneen faatixa bi ngay jàng moom lay jàng waxul leneen waxul kooku de daf ne ki nga séen rek mu ne laa ilaha illallah rek bu ko rayeti même bu fekkee da ngaa jàpp ni kii gëmul yàlla bu ko rayeti parce que pas-pas ci xol la xamuloo ci dara pas-pas ci xol la kii nag moom fekk ca biir jumaa ja lay dugg moom teg fa bomb bi mu tàkk jumaa ji màbb ñëpp dee mu génn ni moom day jihaat la ilaha sëñ bi du ngeen seetaat loolu dëgg yàlla jar naa xool de xel moo tax mu ne kon da ngeen di fexe ba infiltrer leen di leen waxal yu mel noonu bu ko defee génération yi dikk ci seen ginnaaw après ñoom ñëpp dañuy nekk ay noon bu ñu nekkee ay noon alxuraan day mujj isolé wu dootuñu ko jariñoo seenuk noonoo la ñuy waxtaan bu yàggee ci réer la leen di jëmee ci ñàkk xam parce que dootuñu yittewoo xam-xam xasanteeg ŋàññanteeg tamante dëmm rek la ñuy nekk wallaay te yow dañ lay fekk nga tranquille di jaamu yàlla ñu woole ci terrain boobu yéen da ngeen di biddaa topp leen biddaa ngeen def du sunna topp leen sunna nga ne ñii daal joruñoo tontu ay dof lañ muy wax rek ba mujj obligé la nga ni foog ma tontu ko yow nga retourné di ko tontu léegi moom li mu bëggoon am na ko ngeen nekk ci nag ngeen nekk ca waaw léegi yow ñàkkaloo na la fayda
parce que fexe na ba bàyyi loolu ci nga nekk nga yóbbu la ci xulóom boobu nga nekk fa di werante moom wallaay te ay détails yoo xam nag am jaañ indi mbeng rek amul benn njëriñ maanaam te la ngeen di jooloo tekkiwul dara ci diine sa tubéy fan la war a yem sa sikkim fu mu war a toll say jën war ngaa jiital ci tubéy ñu daw da nga war di yor socc sa socc daqaar la war a doon wala socc tamaate c'est-à-dire du yu am njëriñ yoo xam tekkiwul dara du diine yooyu la ñuy indi nga nekk ci yooyu nga wàccee nit ñi wàccee ñu ci niveau bu baax. parce que baatinu alxuraan spiritualité wu alxuraan. énergie yi nekk ci biir alxuraan moom la Iblis bëgg a annuler. moom la bëgg a supprimer. moo bon de zikr yeeg tudd yàlla yeeg salaatu ala nabi istixfaar yi yooyu la bëgg mu arrêté bu ko defee day nekk coquille vide léegi lislaam day xotti day mujj garab gi day mujj dee parce que amatul lu koy dundal. loolu lay chercher foofu moo tax mu bëgg loolu ñu ne ko d'accord. léegi boobu leer na léegi bi ñu bëgg nga leeral ñu ko mooy. rey yonent bi. nan lañ koy reyee. pourquoi yonent bi pourquoi rey ko te mu dee ba pare mu leen waaw parce que kooku mooy lépp moom la. waaw moom la de. mooy danger lu njàng mooy njàng. mooy haadi. waaw mooy giddi bi leen di gindi seen xol yi ñoom directement. waxuma gindi ci ay wax. yonent bi ma gindi na ci ay wax waaye li muy gindi ci xol moo ëpp milliards de fois. wallaahi. xam ne nekkul texte bu mu la wax ni la na nga def nii pour nga jub na nga def ne la pour nga jub loolu mooy li gën a élémentaire. yonent bi du fi jóg ijalin mu zaman. waaw daf fi nekk éternel. wallaay day nekk benn force benn entité boo xamante ni si moo lay guider moo lay orienter sa xol jëme ko ci yàlla jëme ko ci dëgg. waaw moom mooy wal haadi ila siratikal mustaqim. wallaahi mooy sa haadi ci yoonu siratal mustaqim. waaw li nga ciy jàng ci texte. 1 million de fois la li la yonent bi di gindi ci sa xol te doo ko xam. moo tax mu leen kon foog ngeen fexe ba seen yonent boobu ngeen xam ni moo gën a dangereux alxuraan ndax li leen di leeral ci alxuraan moom ci moom lay tukkee mooy lamp bi leen di leeral la. dëgg la de. yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yuxtikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamsuuna bihi wa yaxfir lakum. bu ngeen toppee yonent bi dinaa leen jox ñaari paar ci sama yërmande loolu la yàlla wax. ñaari paar. ba pare dinaa leen defal leer goo xam ni moo leen di gindi ci kaw lënd mi suuf. loolu yonent bi moo la koy jox. moo tax sallallahu alayhi wa sallam. bu ngeen bëggee yonent bi. bu ngeen dundalee yonent bi. mooy bu ngeen dee def ay salaatu ala nabi. ndeysaan toog naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin il-fatih. lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri l-haqqi bil haqq. wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. waaw. allahumma salli ala sayyidina muhammadin il-fatih lima ughliqa. waaw. wal xaatimi lima sabaqa naasiri l-haqqi bil haqq. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. waaw. seytaane loolu bu ko def parce que xam ne loolu ngay def na salaatu ala nabi yàlla wax ni wa maa kaana allaahu li yu'adhibahum wa anta fiihim jaaduwul ci man yàlla ma di leen mbugal fekk yow rasulullaahi yaa ngi seen biir. nekk gi mu nekk seen biir mooy toog gi nga toog naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. wax nga dëgg de boo koy wax yaa ngi koy alimenté ci sa xol. mu lay dundal. Iblis comprendre loolu mu bëgg nga arrêté ko moo tax mun la bidaa la bàyyi ko. nga noppi bàyyi ko. toog ca jàkka ja mu la bàyyi loolu. ñu mun leen parce que yonent boobu seen yonent boobu. moo gën a danger la alxuraan. parce que li tant que ñoom ñi ngi koy màggal. ñu ko am mu ne yàlla du leen alak mukk. waaw sallallahu alayhi wa sallam. yàllaa ko wax. waaw. de tant que yonent boobu mi ngi leen ñu ngi koy màggal ñu ne mu ne yàlla du leen alak mukk. maa kaana allaahu liyu'adhibahum wa anta fiihim. jaaduwul ci man yàlla ma di leen mbugal fekk yow yaa ngi ci seen biir. waaye maa kaana allaahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun. jaaduwul ci man yàlla ma di leen mbugal fekk ñoom ña ngay daje naan astaghfirullah. yàllaa ko wax de. waaw. du kenn nag du ibnu kenn du ibnu kenn du ibnu kenn. waaw. alxuraan yàlla moo ne jaaduwul ci man yàlla jaaduwul xam nga baat bi dafa garaaw. waaw jaaduwul. may mbugal ay nit de tant que ñoom ñi ngi wax astaghfirullah jaaduwul ci man yàlla ma di ko def. wa maa kaana allaahu mu'adhibuhum wa hum fekk ñoom yastaghfiruuna ña ngay wax astaghfirullah. loolu lañ lay tere. ni la fële mu sant la ko nag. fële fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaara. wallaahi yursilu samaa aleykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaara. voilà. kun kay léegi nag loolu nag nga di ko def mun la bidaa. ñu ne bidaa la bàyyi ko. te yàlla la wax place ba wax la heure ba. Iblis ni leen fexe leen ba
na ngeen ko éliminer ñu leen de tant que ñoom ko donc ñi ngi koy màggal ñu ne ko mu ne yàlla du leen alak waaye de tant que ñoom ñi ngi def ay salaatu ala nabi yu bari ci moom mu ne ko dafay nekk leer gi gindi seen i xol ñoom dëgg la de waaw seen xol yi day gindeeku de tant que ñi ngi naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim dafay dindi lëndëmi xol yi ñu am di ci def leeru yonent bi dëgg la de Iblis xam na yooyu mooy combat baatin yi du combat zahir nii combat yu xam ne c'est mystique la parce que yooyu la comprendre xam na ni gars yi de tant que ñi naan allahumma salli rek mënatoo leen a sànq parce que yonent bi mooy nekk seen haadi moo lay taxawu leen xam maa la koy wax keroog bi ko ci xadis bi yonent bi waxee woon ni dajjal xayra dajjal axoofani aleykum waaye nu yox ju bu fekkee ndikk na waa naa fiikum te ma nekk seen biir faa naa xajji joxu duunakum maay nekk leen di watt ci moom waaye way nu yox ju bu fekkee ndikk na walastu fiikum te man ma wuute fa kulla imrin ajji ju nafsu képp ku nekk ci yéen a jéem a défendre boppam su fekkee ne dajjal dikk na te man ma nekk ci seen biir man rasulullahi maa leen di défendre ci moom te yonent bi xam na ni du fekkee dajjal pourquoi mu wax ni bu te ma nekk ci seen biir pour lan mu wax ko mooy bu fekkee ni yéen a ngi toog naan allahumma salli ala sayyidina maa ngi ci seen biir mu ne waaye bu fekkee ni dikk na te man walastu fiikum te man ma wuute mooy yéen du ngeen ko wax bu boobaa fa kullu amrin nafsu képp ku nekk ci nii jéem a défendre boppam wallaahu yàlla nag xalifati yi mooy sama xalifa ala kulli muslimin ci biir waaw donc Iblis loolu la comprendre mu ne de tant que ñoom ñi ngi def salaatu ala nabi dafay nekk leer gi nekk ci seen xol yi di leen gindi di leen orienté kon da ngeen di fexe ba ñu arrêté yooyu toog ci jàkka yi naan allahumma salli fexe leen ba ñu arrêté ko di ko leen yéen bidaa la du dëgg di ngeen def bidaa la bu ko defee boo demee kullu bidaatin seen hadis boobu wallaay ak ñu ko bëgg sax waaw seen hadis bi naka la kullu bidaatin xaw ma nan kullu bidaatin xaw ma dalaala kullu dalaala fi naar mu xam naa hadis moom waaw xam nga ñoom da nga gis koo xam day dem sama du farataanu moom wër xadis boo werante xam nga da ngay dem wëri xadis boo werante yooyu la quoi ndeysaan bu ko defee tey bu la neexee yow nga tëgg sa benn sa jumla rek joxe ko jeex na ku ci mën dara effectivement léegi nag bu ko ñu ne ko d'accord mu leen da encore de tant que ñoom ñi ngi am cofeel ci seen yonente boobu di ko bëgg tant que ñoom ñi ngi am cofeel ci seen yonente boobu di ko bëgg ñu ne ko mu ni cofeel googoo leen di womat bu dugal leen aljanna waaw donte ne sax ñoom ay kàccoor lañ waaw ndax yàlla ne in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah wallaahi bu fekkee ne da ngeen a bëgg man yàlla ma bëgg leen bu fekkee ne bëgg ngeen ma man yàlla topp leen yonent bi loolu mooy bu fekkee ne da ngeen a bëgg man yàlla ma bëgg leen yonent bi waaw bu fekkee ne da ngeen a bëgg man yàlla ma bëgg leen ñu ne ko mu ne bëgg leen yonent bi rek bu fekkee ne da ngeen a bëgg man yàlla bëgg ngeen ma ñu ne ko mu ne topp leen yonent bi loolu la wax mais ni nga koy déggee mooy bu fekkee ne da ngeen a bëgg ma bëgg leen man yàlla bëgg leen yonent bi waaw sallallahu alayhi wa sallam tuhibbuna allaha waay fattabi'uni ni ngay toppee yonent bi mooy yow mii ni gisoo yonent bi di ko topp kon tey ni ngay toppee yonent bi mooy bëgg ko di def salaatu ala nabi di def zikr yi nga xam ne digle na ko ci alquran waaw nekkul loo xam ne yëfu nit la noonu la Iblis installé première bataille am boobu mu nekk bataille la boo xam ne contre tasawuf la à 100% parce que ñoom ñoo des ci àddina ñi nga xam ne ñi ngi dund dëggi diine li yonent bi noonu mujj jamono julli dinañ divisé wu ci ay pàcc yëpp safara yaay na leen waaw ba mu des benn ñu ne benn boobu ban la mooy ñi topp alxuraan ak sama sunna ñi topp alxuraan ak sama sunna ki topp alxuraan mooy kii def li ko alxuraan di sant waaw donc bu la alxuraan ne fii buyootin azina allahu an turfaha wa yuskara fii asmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali waaye sëriñ bi nga xam ni kon luy farata la nga def ko alxuraan moo wax ni ci biir jàkka yi nga xam ni santaane naa man yàlla ñu ma fay sàbbaal di fa zikr di fa yëkkati sama tur suba ak ngoon kay lii kay amul lu ko gën a leer wax dëgg yàlla leer na nañu de donc mu wax la ko nag junni yoon ci fu nekk am ku ñoo bëgg a éliminer loolu jox la en retour lan tubay ju cëkk ak sikkim ak socc sikkim bu ñu fuddoon bu xonq wala bu vert donc yooyu ay caaxaan la yoo xamante ni caaxaan yi métti la sax du diine te loolu culte yahud la culte juif yi la juif yi ñoo ko créé pour duggal ko ci biir l'islam pour déformer l'islam est-ce que dégg nga voilà yu ñu inventé la pour dugal ko ci biir l'islam pour déformer ko mu jël beneen aspect boo xam ni sens bi yëpp lay disparaître mais vide moo fay nekk pour ba ci mbaxane yi ñu sol sa ñoom
mbaxane juif la. koppati yu weex yooyu kay juif yee koy sol. dafa mel ni ñoom yëguñu. non yëguñu ko. waaw dafa mel ni yëguñu ko man loolu dafa jaaxal tubéy yu cëkk yooyu. waaw yahud yi rabbin yi ak yahud yi moom la ñuy sol. sikkim yooyu ñu bàyyi mu tasaaroo. amul jekk-jekkal amul dara. yahud yi ak rabbin yi ñoo koy def. koppati yu weex yooyu ñëpp teg ci seen bët yahud yi ak rabbin yi ñoo koy sol. foofu lañ ko jëlee. mais ñoom yëguñu ko bàyyiwuñ ci xel. foofu lañ ko jëlee li ñuy def noonu tamit rabbin yi ak yahud yooyu ñoo leen ko jox. ñoom ñooy dimbali yenn groupe jihadistes yi. ñooy seen i kilifa. ñoo leen di jox ay moyens ñoo leen di déformer. pour que ñuy pourrir l'islam à l'intérieur. déformer ko ba mu ñaaw ba salte ba kenn du ko xeemem. mooy lan mooy l'islam mooy waajoo xam ne day sol tuba ju cëkk ñàkk kersa di waaxu ci mbedd yi di takki bomb di dóori bali fetal. waaw jël jigéen ñu sol leen ci ay saaku takk ba mu dëgër teg leen nële. yéen moom ay comme xar yi ci kër gi rek ngeen mel. amu leen benn njariñ ñëw jariñoo leen sànni jeex na ñi si des yéen góor ñi duñu bu leen jiital tubéy ndax jiital tubéy du sunna. nga gis kilifa waaw tubéy ju ndaw ji ci biir. du ko jiital ñoom am na ci ñoo xam ne ñoom dañu jàpp ni du sunna. du sunna moom ndax loolu amul woon. bu fekkee noonu rek la kay moom dëgg wax nañ dëgg kon du sunna. ndax kon ñu daal seen caay lañ sol. dañuy sol noonu moo tax da ngay gis ku ci sol mu rombale di dox nga gis melokaan boo xam ni doo ko xeemeem. wallaay da nga naan lii lu mu doon. voilà parce que dañu bëgg jox leen image bu ñaaw bu salte. d'abord loolu du ba pare pourrir diine à l'intérieur boo demee ay xotti jullit nga fay fekk. yoo xam bu ñu dajaloo dañuy toog duñu la wax ci yàlla luy dundal sa xol duñu la wax ci yonent bi luy dundal sa xol billaahi wal kitaab yi. allahu akbar. doo leen dégg ñu lay wax ci yàlla di la wax ci yàlla ba sa xol dund. doo leen dégg ñu lay wax ci yonent bi di la wax ci yonent bi ba sa yaram fii sonné. jamais. wallaahi. yonent mi dafa ànd ak dafa ñëw benn saaba génn yonent bi ñëw këram ci ginnaawam dem ngeganaayoo jabaru saaba boobu mu koy reyal ay teeñ. xoolal jooju wax. yonent bi lu yàlla bind ci kaw suuf moo ci gën a set. wallaahi. du nit kuy tilim bay teeñ. mais ñoom bëgg nañ laa gëmloo ni la yonent bi waaju salte la juy teeñ ngeen baal ma ci wax ji de. wallaahi. yàq sa xel. ba pare day dem ci jabari jàmbur ñëw dem ngeganaayoo lupp ci saabaam boobu génn mu koy reyal i teeñ. bu ñu la ko waxee loolu ban image ngay am ci kooku. sa image day yàqu. ñoo yahud yi caricature ñoo gën a mën a caricature yonent bi ci àddina gis nga waa hebdo xaw ma na ñu koy wax waa nan hebdo. français yooyu journal français boobu. waaw. Charlie Hebdo waay caricature bi ñu defoon. barki Rasulullah bi moo ko gën a bon téeméeri junni yoon. parce que ñi dañoo dessiné. ñoo dessiné benn waaye nii kii mooy yonent bi ko garawul ñun ñëpp xam nañu kii du yonent bi. Charlie Hebdo loolu def. mais ñii moom loolu saaga la rek. ñëw dessiné benn waaye bu ñaaw rek nii kii mooy yonent bi loolu ñun garawul parce que xam nañu kii du yonent bi mais ñii dañu dikk yow ne man jullit laa maa ngi yow ñoo bokk man yonent bi laa gëm moom laay topp waaye yonent bi nag da daan seetaan ay sabar yonent bi yërëm day tax ay man yu muy xoos di julli ngeen baal ma franchement ci nettali bi yonent bi soxnaam dafa dem njegenaayoo soxna si jàmbur mu koy rayee li teeñ xam nga yonent bi yaayam mu di xale bi dikk mu ni ko sa yaay ak sama yaay ñi nga safara yu salte yu ñoo ñaaw yooyu moom rek lañ lay jox ci yonent bi wallaahi mais du ñu toog di la wax ci yonent bi ci mbaax ci wàññi sa moom pas-pas wallaahi ci lewet ci moom ci beauté bi nekkoon ci moom ci taar bi nekkoon ci moom ci sakina bi nekkoon ci moom ci dal gi nekkoon ci moom ci xam-xam bi ci lewet gi ci kersa gi ci jikko yu rafet yi wallaahi ba tax nga mën a am cofeel bu wér ci yonent bi bëgg ko ba tax nga bëgg a baax duñu la ko jàngal wallaahi duñu la ko jàngal mukk yooyu rek lañ lay jàngal pour nga ñàkk koo jox importance pour nga ñàkk koo jox valeur pour nga dévaloriser ko pour que nga teggi ko teg ko fële bu ko defee lampe ba fay na ci sa xol. yàlla ci yàlla musal. lampe ba ci sa xol fay na. yàlla ci yàlla musal. nga nekk ci xolub lëndëm dese xott tubéy ju gàtt ak sikkim jàpp ni te gim yàlla nekkatul ci yow coxor xol bu wow koŋŋ la ñuy am ak coxor doo tabe. doo am yërmande. wallaay doo bëgg mbokk. doo am ñeewante. wallaay yi ma leen di wax yëpp da ngeen koy vérifier. da nga koy gis. da ngeen koy seet. wallaay da nga koy gis. doo ci gis tabe doo ci gis ku am yërmande doo ci gis ku fonk doomu aadama ku ñu romb xool la. ñoom bu ñu rombee nga yor kurus. wala nga sol mbaxane mi ñu jàpp mbaxane xëy na mbaxane ti yàlla. wala nga sol ab laafa bu ñu rombee du ñu nuyu. voilà yow boo leen nuyoo du ñu fay. voilà gis nga ko. waaw yow boo leen nuyoo du ñu fay te ñoom bu ñu rombee du ñu bëgguñu laa xam. day mel ni yow bokkoo ci diine. effectivement. te loolu kenn xamul lu mu doon. waaw parce que te fekk na booba moom moo nekkul ci diine dëgg. seytaane la topp te xamu ko ci diine li mu topp. ci fay ngëm yàllaam la jëm. wallaahi bala moo génn àddina. lii ma leen di wax nii de
wax naa leen ko junni yoon xam nga yi bëgguma ci dellu si waat franchement mais parce que waxtaan tey bi fi mu jaar la rek. parce que yu ci bari defe naa ni tuddoon naa ko. tuddoon naa ko peut-être xëy na ëndeewu ma ko tey ni ma ko ëndee nii mais lu ci bari ci li ma lay wax ni tey jii tuddoon naa ko. mais li ñuy nekk noonu ku ci topp 99% bala ngaa génn àddina sa gëm yàlla day disparaître. yàlla nañ ci yàlla musal. man maa la wax loolu. yàlla nañ ci yàlla musal. loolu bi ñu ma koy njëkk a wan. yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal. waaye mais yàlla nañ ci yàlla musal. yàlla nañ ci yàlla musal waaye nañu bàyyi xel xam ni ñooñu. te waajal ko nag. te waajal ko. surtout te waajal ko. parce que moo tax yow waroo taay di wax. voilà. parce effectivement que dañ ko war a waajal. di ko répété waat di ko répété nit ñi parce que tey am na ku ko dégguloon. am na koo xam ne mi ngi lay doog a topp. waaw am na koo xam ni xamuloo woon mi ngi lay doog a xam. te am na koo xam ma nga woon ci ñoom di ñëwaat. te da nga ko war a jëli. effectivement non non bis mu nekk ma jot ci ñu bare. waaw loo xam ne xamal ni ma vraiment. demoon nañ bay dugg ci nekkoon nañ foofu. mais jëli mais mi jigi dellu si waat nañ. comprendre ni ndekete tasawuf rek mooy mbir yi wallaahi taalaahi presque bis mu ne ma gis ku ma ko wax. ni ma après ci déglu ci laa demee ba xam ni ba dellu si waat fii ba jël naa wér léegi. alhamdulilah. alhamdulilah rabbil alamin loolu sant yàlla la. parce que seytaane day ñëw xeex pour dindi yu sànni ji ca mbalit ma. yow it am nga droit xeex pour dindi xëcc yóbbu aljana. ñooñu muy xëcc di leen génnee seen imaan la amal problème moom lay xool ni mu koy fayee ndànk ba mu disparaître moo tax doo ci gis kenn ba gis ci moom kanam gi leer da ngeen leen xool. waaw ay kanam yu lëndëm nga ci gis nit ñi mel ni dajjal kanam yi jaxasoo yu salte. waxuma ko pour saboter. c'est la vérité. doo ci gis koo xam ne da ngay gis xam ni kii leeru jullit mi ngi ci moom muy rayonné. kanam gi day ñëkk. koy ñëkk lëndëm ba pare dañuy soxor. xol bu wow la ñuy am ala kulli xaal. wallaahi wallaahi.